سيدنا محمد الإمام المجاهدين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد فأيها الإخوة المسلمون والمسلمات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي غرابي سنتسمي برام بلي سنك بسلوات الله وسلام عليه نيوم نيوم يب di ziaré ñep di ba la ak tay balé di ñaan suñu borom bo lu bal bo nangu ci barka alquran ñu déllu wat ci katanu yalla ci suñu jotaay ñaan def bok fatelen ci suñu mbiru diiné suñu kem tral katan fatelen té waxi suñu sang sayyidna muhammad suñu kem tral katan tay nak niñ ko xalaté moy comme niñu gis ñu ñëpp jamono jaxoso lol fitna ci kaw fitna musiba ci kaw musiba bala ci kaw bala lolo fi ne ku yegg ak ku yegul lolo fi ne ñogi nekkon ki lej leji corona ak ay ti sama ki ñakrem barki dem bi ci gën def jaar rew meep yëng xol yi jaxaso xalaati wuute ba tang tang am ay bakkan rot na yu bare ñu bare gaay lu bare ci ala yaq lool la fi jaar barki dem yokko yu mel non nak bu dana am wala buy bëgg am sang bi waxon na ni na ngeen di def ni nam jéglu yalla ndax na na yoy yépp yi na ñu naat nak kon nak fexé bi dal moy jéglu seen borom astaghfirullah ney bare té diko wax ni ko bindé rek astaghfirullah ni ko bindé wax ko non rek mo gën tafarla rek awna way wax deugal dé astaghfirullah lañu bind kër bi lu tafarla kon lañu koy waxé ni koy bindé yoonte bi la waxon nañu wax astaghfirullah na bari mom ci bopam dara wax ni man dé dana am dana wax astaghfirullah témeri yon ci benn bis témeri yon amna riwaya bu ni dafa ni dana wax astaghfirullah lu ëpp juroom ñaar ci benn bis mom ci bopp naka mënul nak kon ñu la def lu ka dara katam rek astaghfirullah na bari ñepp tu mom sang bi waxon na ni istighfar moy astaghfirullah kepp ko xal tax nga ko lej lej bo am da la yintu adina mo ko fi nek fo nga am lej lej na non la bindo yalla ko bindino ku bëgg mom di dina tuddu am ben lañ lej koku mom aljana lay xewé aljana waye adina mom ñu bindo moy lele nga lijeenti ku lele mu lej non la déné ba balay jeex kala kay ñaan yalla bu lecc lecc awé mu ligënti le waay du na ki ay lecc rek ko dina lecc lecc rek ko ko metti nak di nek ci ay lecc rek mu yulu yaa ko li yaa dem mucc waay ama lecc ni mo nek tedd muy nek kep ku taxo istighfar muy astaghfirullah bepp xat xat bo dugg man na nga dugg ci xat xat de na li ma la wax legi mu ñak waay da ci gënal ak yam lepp lu la yittel jaxal la manam de way da ci genn jam te itam source man la yomb ñoko fegul len sax man la ci mal istighfara ja'ala Allahu lahu min kulli hammin min kulli dhikhin makhrajan wa min kulli hammin farajan
ورزقه من حيث لا يحتسب نونو كانت واخ استغفار موماتام يونتي واخني امنا بو خاري موي سانغبا موسي گن سانغ موي بو گن سانغ استغفار بي خاني موسي گن سمن كوم ماني نين ديكو ديف بو ام سول ويتي بي نينا كوكو ديف بيتيك بو بيتيك مو بو سي دي ديم ادنا kuko def guddi itam guddi goge ba ci de def ajira te ñaar lepp ci de nak moy ab becc rek wala guddi li ëpp ci de becc lañu de bañu de guddi waye de wo guddi wo becc bare wuy mom neena foko defé becc bo ci de dem ajina soko defé guddi guddi gu so ci de dem ajina ko ne ma tay taxo ak kan xamul kan ngay gina dina istighfar bobu nak moy sang ba moy allahumma anta rabbi allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika masata a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yusluba illa anta koku mat nay wax de kumu yitel bo demé ci xalé yi bindal lako nga jang ko mo gën dé baxna dé yottu moko wax yottu bu xaan dé yottu du foré kumu yitel boko waxé ben xalé mu dalé ko bindal bind mu lér nan nga jang ko diko boy sé awlat baxna ci dé té kat nak man xamna ni dafa jaar ndax fi ne fekkon dama ni lolou ko wax beccëk da am dépasse ko wax guddi am dépasse bala may wacc ñu dañ may bëgg rek wa bindal mako bindal mako fi waye su ma xeyi mom kenn wax dara waxon na ko kenn waxuma dara waxon na ko bu yag kenn niu man señ bi loolam nak waye su ma waxon fi nangam ko def beccëk tépass da ko am sallallahu alayhi wa sallam dañ may dara aman jaaxal na assalamu alaykum wa rahmatullahi